أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaadalaat Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal gën a dolli ak wéram waaye ñaanal Serigne Abo Mohamed xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun yàlla na ko suñu borom may fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram te defal ko mbooleem njabootug Serigne Moudou Mamoun defal ko mbooleem njabootug Maam Cheikh Anta gépp bokki téléspectateurs yi ñoo ngi am mbégte di leen nuyu fii ci Daaru Salaam ci dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul njëkk a sanc ci kaw suuf sanc ko ci atum 1884 muy dëkk bi nga xamante ne bi itam fi la njëkk a gërëmee nitu yàlla mu di Maam Cheikh Ibrahima Fall di dëkk bi nga xam ne fi la gisee leerug Touba waaye di dëkk bi nga xamante ne bi mu liggéeyalee yàlla ba ab liggéeyam àgg itam fii la wàccaat dëkk bi nga xam ne ci la njëkk a amee jàkka ci dëkku boppam fi la njëkkee jullee ajuma ci dëkku boppam fi la njëkk a woora ci dëkku boppam fi la njëkkee jullee tabaski ci dëkku boppam fii la njëkk a gàmmoo ci dëkku boppam waaye nag fii la dëkk bi nga xamante ne bi ci la doon ñaan boromam bi ab liggéeyam àggee suñ borom na ko tànnal dëkk boo bëgg a delluwaat mu ne ko nañ ma yóbbuwaat ci suufus Daaru Salaam lahu taala rujuhi min idaya ila daari salaami lati tubna bi tajdidi loolu moo waral tey jii di le 13 mai 2021 di korité gi nga xam ne moom la Serigne Abo Mohamed jëkk a jiite ci Daaru Salaam di xalifa Serigne Moudou Mamoun ginnaaw wàccuk liggéeyu Serigne Jile Abdou Khadir Mbacke yàlla na suñu borom dolli ngërëmam ak yërmandeem Serigne Abo Mohamed nag toog nii di Serigne Moudou Mamoun ànd ak porte parole am di jëwriñam di Serigne Cheikh Anta Mbacke xalifa Serigne Modou Rokhaya waaye dand ak imam Serigne Abdoul Khadir Mbacke ak mbooleem njabootuk Maam Cheikh Anta gi njabootuk Serigne Afia gi ak mbooleem njabootuk Serigne Moudou Mamoun gépp ñu toog ci jullikaay bi nii kon damay ànd ak sama caméraman dugg ci biir jëlal leen li nga xam ne moo di xutba bi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacke di xalifa Serigne Amdi waaye di imaam yi Daaru Salaam suñu noppee ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Anta yëkkati ci turu Serigne Abo Mohamed ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd gën a sell gën a rafet di leen siyaare ci bis bi ci turu Cheikh Abo Mohamed Mbacke xalifat Cheikh Mouhamadul Mamoun ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te dimbali ko ba liggéey bi nga xam ne sumb na ko parce que yéenee liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mamoun suñu borom bàyyi ko fi mu am ci ndam ba fi mu ko bëgg yóbbu màggale ko ci sagom ñu ànd ko moom ñun bokki taalibe yépp ñu ngi jël kàddu gi ci aw turam di nuyu kilifa yi teew yépp ñu kilifa yi diine yi ak borom cër yi nga xam ne borom cër yi àdduna lañ suñu borom cëral leen ak mboolem mbokki taalibe yi bala ñoo sore ci wax ji sëriñ bi ne ñu bokk fàttaliku suñu kilifa gu baax sëriñ Jili Mbacke Cheikh Abdoul Khadir tooge woon jataay Cheikh Mouhamadul Mamoun nekkoon mu rafet daa ànd ak ñun jataay bi bay aw sosam la ko ci yàlla man loo ba suñu borom matal ab liggéeyam mu fekk waay juróom ñu bokk fàttali ko ci ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak i xéewal ak i leer ci barke waay juróom moowee mu loolu jàllee sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam di fàttali bokki taalibe yi ak képp koo xam ne war na laa jox ndigal ñu bokk gën a jàpp suñu diine bu baax te sax ci jaamu yàlla te tënk suñu bopp ci biir sariyatul mutahhara sariya ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na gaal la goo xam ne ku ci tàbbi ku ne mucc nga te ku ci bëgg a tàbbi nag da ngay sax ci di jëfi ndigali suñu borom bi tey wattandiku ay teraam te nag di jéem a defar suñu xol yi ci lépp lu koy sellal di ko rafetal di ko tax mu defaru ndax kat moom xol moom suñ borom da koo def ci jëmmi doomu aadama cër boo xam ne bu baaxee baaxaale cër yëpp bu mel nee nit wala xeesu billaahi mel noona kon nag sëriñ bi nee nañ góorgóorlu ci defaru suñu xol yi te xam ne xol bu defaru mooy meññatam jaamu yàlla bu ko na garab la meññan moom mooy defaru ba tax na mboolem jaamu yàlla li ñuy bari boo ko tàmbalee ci ponk lislaam yi lu ci ne bu ko suñ borom santaane sësali na ci luy tax ñu xam ne loolu rek la koy doyee waaye du jëmmi jëf ja boo ko tàmbalee ci julli juróom
moom ko santaane inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari la ca teg ma natt ak asaka ma ca topp moom ko santaane tutahhiruhum wa tuzakkiihim bihaa la ca teg woor weeru koor moom ko santaane la'allakum tattaquun lañ ci wax aji baytullahi alxaram moom ko santaane wa tazawwadu fa inna xayra saari taqwa wa taqwa la ca teg kon ñu xam ne mboolem jaamu yàlla mu yooyu mu tudd ak yu mu tudd mën a defar jëmm rek lay jëriñ ci loolu nga ci la ñuy xamee li tax ñu ne Sëriñ Tuubaa dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa li mu woote ñi mu àndal ñëpp mooy defar bindeef yi yoonu tarbiya ku nekk te ànd ak moom ku ne yàlla xam loo na ko li nga xam ne mooy daw ci xoli bindeef yi lu ca nekk te waru caa nekk mu génne ko ca lu ca waroon a nekk te nekku ca mu indi ko ca te loolu mooy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom tëral jaamu yàlla yëpp ndax xol bu defaru moo mën a ramm nit ëllëg yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin salim qalbin salim boobu la ñu Sëriñ Tuubaa fàggul ci woote bii ñuy woote kon nag loolu sëriñ baa ngi koy fàttali bu baax di fàttali ko ndénkaani Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa daan wax ne aljana de ku ko xeemem te bëgg caa dem da ngay nangoo sonn ci di def la la fay yóbbu sawara ku ko ragal na nga góorgóorlu lu baax te farlu ci dawlu lépp lu fay tax a dem loolu nañ ko bàyyi xel bu baax suñu baay daan wax ne képp koo xam ne bëgg nga sa njëli rafet na nga sàmm saw làmmiñ ba bul ci di wax ju ñaaw di ko jëm ci sa menn morom waaye na nga sàmm say cër ba bu ci jëf jënn jëf ju ñaaw di ko jëmal ci say morom tey wattandiku xeeti toppante ak fayonte te nangu muñ tey jéggali tey jëllale loolu koy def mën ngaa yaakaar pegu yàlla gu rëy ndax yaa suñu borom dafa wax ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluhaa nit buñ la defee lu la naqare am nga sañ-sañu fayu bu fekkee mënoo muñ boo fayoo lu toll ne lañ la def wàccoo nga kooku dara du la ci fekk waaye nag bul séenu dara ci sa borom ndax ci sab sañ-sañ jël nga ko ba noppi nga tëj ci ne fa man afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah bari yàlla defee nga nangu koo muñ te nangu koo jéggale ngir yàlla nag suñ borom moo warlu sag pay te pay googee ba la koy jox du lu ñuy peese mbaa ñu di ko natt di xam nu mu toll da lay jóor di la jox rek innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab sëriñ bi di soññ ñi nga xam dañoo toll ci waxtu ndaw ñu góorgóorlu bu baax te sax ci ak jub nangoo liggéey tey wattandik ak caaxaan ak xeet yi lépp loo xam ne ak neen la amul benn njariñ ak ndaw kenn du ko sànk képp koo xam ne dangaa foye sa ndaw da nga jooy sang mag te jooyee kenn du xam fan la yem nañ ko wattandiku bu baax loolu jàllee sëriñ bi mi nga xam le ne liggéey bi nga xam ne liggéey Cheikh Mouhamadul Mamoun la suñ borom dogal mu tax ba tabbi ci ay loxoom ñu ngi seereel ñëpp ni fas na yéene yoon wa ñu Cheikh Mouhamadul Mamoun xàllaloon Cheikh Sidil Mokhtar xàllaloon ñu ko fa la fas yéene jaar ànd ca comme ca àndal fa su ko yéene wàcce benn yoon Cheikh Mouhamadul Mamoun nag mbir moom lu yaatu la ñi ko seq ñeent yëf rek la ay ak njabootam ay bokkam taalibe yi ko topp ak Daaru Salaam gi ko Cheikh Sidil Mokhtar del ci la fas yéene jëmale ab liggéeyam te liggéey boobu da ko fas yéene ànd ak bokkam ànd ko ay bokki taalibe kon ba tax na ñu ngi leen di xamal ne képp koo xam ne seq na ak yow Cheikh Mouhamadul Mamoun walla nga am ci ab cër xamal ne tàllal na la jox ci liggéey boobu ubbil na la ay buntam ci lépp loo xam ne lu baax la ak lépp loo xam ne luy defar la yaatal na ci ñëpp ñoo ko ci ko jàppale xam naa bu sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne moo yor kàddu gi ñëwee la aju ci mbir yooyu dana ko jotal na ma ko war a jotale nam dama ko doon ubbil rek ñu ngi ñaan suñ borom mu dool ñu
ubbi bunt yërmandeem ak sutura ak ay xéewalam yu baawam ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa alayhi akbar ridwaanil baaxil xadim wa kullu aamin wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu li ñu wax ci xutba bi nee na defe na ne lii imaam wax ci xutba bi sëriñ Cheikh Abdou wax ko sëriñ Cheikh Abdou wax ko sëriñ Abou Baraka toog nii sëriñ Abou Mouhamed toog nii sëriñ Abou Mouhamed toog nii di sëriñ Modou Mamoun di sëriñ Modou Mamoun di suñu jëwriñ ju mat jëwriñ di sunu jëwriñ ju mat jëwriñ su ñuy teg la ci teg du bari ku ciy teg ay wax la nga cay teg du bari daa dellu ci li Cheikh Abdou waxoon rek xanaa delluwaat rek ci li sëriñ Cheikh Abdou waxoon rek sëriñ Abou Mouhamed sëriñ Abou Mouhamed di suñu wayjur di sunu wayjur di suñu sëriñ di sunu sëriñ di sunum sëriñ Modou Mamoun di sunum sëriñ Modou Mamoun mi ngi nuyu bokk yëpp nee na mi ngi nuyu bokk yépp ñu jóge ci biir dëkk bi ñi jóge ci biir dëkk bi ak ñu jóge ba Ngaay ak ñi jóge ba Ngaay ak ñu jóge ba Njaarim ak ñi jóge ba Njaareem ak ñu jóge feneen ak ñi jóge faneen yéen ñëpp gis na leen nee na yéen ñëpp gis na leen ngeen romb jullikaay yi Serigne Touba yëpp nee na ngeen romb jullikaay yi sëriñ Touba yépp ñëw tànn Daaru Salaam bi ñëw tànn Daaru Salaam gi ngir barkeelu ngir barkeelu barke bi Serigne Touba defoon ci maam Cheikh Anta ci barke bi sëriñ Touba defoon ci maam Cheikh Anta ak bi mu defoon ci Daaru Salaam ak bi mu defoon ci Daaru Salaam muy teraangay àdduna ak mu àllaaxira. muy teraangay àdduna ak teraangay alaaxira Serigne Abo nag nee na sëriñ Abo nag nee na jataay bii mu toog jataay bii mu toog toogalu ko boppam toogalu ko boppam yéen ñii la ko fi toogal nee na yéen ñii la ko fi toogal ndax seeni maam dafa àndoon ak maam Cheikh Anta ndax kat seeni maam dañoo àndoon ak maam Cheikh Anta ñuy liggéeyal Serigne Touba fii ñuy liggéeyal sëriñ Touba fii ba Serigne Touba jox dëkk bi maam Cheikh Anta ba sëriñ Touba jox dëkk bi maam Cheikh Anta boole ko ak lenn ci maam yi ñu fi toog boole ko ak lenn ci maam yi ñi fi toog maam Cheikh Anta toog fi maam Cheikh Anta toog fi di liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal sëriñ Touba di jaamu boromam di jaamu boromam moog ñu fi nekk moog ñi fi nekk ba Serigne Touba naw leen lool ba sëriñ Touba naw leen lool kon nag kon nag bu ñu demee ba maam Cheikh Anta bu ñu demee ba maam Cheikh Anta liggéeyam àgg ab liggéeyam àgg ñu war a topp ci ginnaawam ñëpp ñi war a topp ci ginnaawam ñëpp topp ci ginnaawam topp ci ginnaawam rafetal liggéey boobee rafetal liggéey boobee ba ñëw toog ba ñëw toog suñu borom wàcce leen sunu borom wàcce leen kon nag Serigne Abo mii kon nag sëriñ Abo mii boo xamee ne suñu borom yëkkati na ko boo xamee ne sunu borom yëkkati na ko teg ko ci kaw lalub Serigne Modou Mamoun teg ko ci kaw lalub sëriñ Modou Mamoun teg ko ci biir toolub Serigne Modou Mamoun teg ko ci biir toolub sëriñ Modou Mamoun jox ko goppub Serigne Modou Mamoun jox ko goppub sëriñ Modou Mamoun liggéey rek lay mën liggéey rek lay man te ñun rek lay liggéeyal te ñun rek lay liggéeyal kon nag kon nag mi ngi digle mi ngi digle ñi ko fi jiitu ñi ko fi jiitu kenn mënu leen a dab kenn mënu leen a dab waaye mi ngi ñaan waaye mi ngi ñaan sunu borom sunu borom ak Serigne Touba ak sëriñ Touba ak maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Anta yàlla may fan wu gudd yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ba mu def fi loo xam ne ba mu def fi loo xam ne defoon nañ ne du mën a am defe woon nañ ne du mën a am ndax sunu borom day maye rek ndax sunu borom day maye rek te ñi fi jaaroon te ñi fi jaaroon sunu borom a leen mayoon rek sunu borom moo leen mayoon rek kon nag yàlla na ko sunu borom may lu ëpp li mu leen mayoon kon nag yàlla na ko sunu borom may lu ëpp lam mayoon ñooña mu def fi loo xam ne ba mu def fi loo xam ne dana yéem ñëpp dana yéem ñëpp ñu ngi leen di jot li nuyoo Serigne Touba Serigne Mountakha nee na mi ngi leen di jottali nuyoob Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ak njabootug Daaru Salaam gépp ak njabootug Daaru Salaam gépp moom nag tëjul buntam guddi tëjut buntam guddi tëjul buntam bëccëg tëjul buntam bëccëg képp ku sotti ko ci borom gaawaan képp ku soqi ko ci borom gaawaan woo na la woo na la
kaay ñu ànd liggéey. kaay ñu ànd liggéey. kaay ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. kaay ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. ci waaru borom gaawaan wii. ci waaru borom gaawaan wii. ci waaru Serigne Modou Mamoun wii. ci waaru sëñ Modou Mamoun wii. Serigne Modou Mamoun nag. Serigne Modou Mamoun nag. kenn ku ne xam nga ne. kenn ku ne xam nga ne. Serigne Touba ko yaral boppam. Serigne Touba moo ko yaral boppam. jàngal ko. jàngal ko. won tibbal ko fa mu tibbale mag ña. tibbal ko nag fa mu tibbale mag ña. kon nag Daaru Salaam gii. kon nag Daaru Salaam gii. dafa bari cër. dafa bari ay cër. cërub borom gaawaan doyoon na. cërub borom gaawaan doyoon na. waaye day mel ni. waaye day mel ne. cërub Serigne Modou Mamoun. cërub Serigne Modou Mamoun. boo ko seetloo. boo ko seetloo. doo xam fu mu tàmbalee. doo xam fu mu tàmbalee. doo xam fu mu yem. doo xam fu mu yem. ci ay ngërëm. ci ay ngërëm. ak i jaloore. ak i jaloore. kon nag mu laxasaayu. kon nag nañu laxasaayu. ànd ak Serigne Abo mii. ànd ak Serigne Abo mii. ba liggéeyub Serigne Touba bii. ba liggéeyub Serigne Touba bii. ñi ci Daaru Salaam ma ne. ni ci Daaru Salaam ma ne. yéen day xam ngeen ne. yéen day xam ngeen ne. Daaru Salaam. Daaru Salaam. lépp lu ñuy liggéey kër Serigne Touba. lépp lu ñuy liggéey ci kër Sëñ Touba. ñoo ca man. ñoo ca man. kon nag. kon nag. loolu. loolu. ñaan mu jëm kanam. noo ngi ñaan mu jëm kanam. ba bu ñuy joxe addiya. ba bu ñuy joxe addiya. nañ joxe lu ëpp lañ daan joxe. nañ joxe lu ëpp lañ daan joxe. lépp lu Serigne Touba di liggéey. lépp lu Serigne Touba di liggéeylu. nañ fexe ba man ca. nañ fexe ba man ca. fexe ba Serigne Abo mii. fexe ba Serigne Abo mii. ñu may ko ndam loo xam ne. ñu may ko ndam loo xam ne. taalibe yi Daaru Salaam ñoo ko koy may. taalibe yi Daaru Salaam ñoo ko koy may. ak Serigne Touba. ak Serigne Touba. ndax am na pas-pas bi. ndax am na pas-pas bi. am na ngëm gi. am na ngëm gi. am na takku gi. am na takku gi. kon nag. kon nag. ñun ñi topp ci moom. nun ñii topp ci moom. nan laxasaayu. nan laxasaayu. bañ a geestu. bañ a geestu. incha allah. insha allahu. dana weesu fu mag ña newoon. dana weesu fa mag ña nekkoon. kon nag Serigne baa ngi ñaanal mboolem ñi teew si. kon Serigne baa ngi ñaanal mboolem ñi teew si. di leen xamal ne. di leen xamal ne. fi ngeen jógee sori na. fi ngeen jóge sori na. waaye fi ngeen jëm si. waaye fi ngeen jëm si. jar na. jar na ko. dëkk bu Serigne Touba njëkk a sañ. dëkk bu Serigne Touba jëkk a sañc. njëkk fee julli korite. njëkk fee jullee korite. njëkk fee julli ajjuma. njëkk fee julli ajjuma. njëkk jaamu fi yàlla jaamu yàlla gu toll ni gi mu fi jaamu. jaamu fi yàlla jaamu yàlla gu toll ne gi mu fi jaamu. ñaan ko boromam ba mu may ko. ñaan ko boroom it ba mu may ko ko. muy Daaru Salaam. muy Daaru Salaam. ñaanal waa Daaru Salaam itam. ñaanal it waa Daaru Salaam. loo xam ne ñaanalu ko fenn. loo xam ne ñaanalu ko faneen. mu tuddee Touba rek. fu mu tuddee Touba rek. tudd na Daaru Salaam. tudd na Daaru Salaam. wala sax mu tudd Daaru Salaam. wala sax mu tudd Daaru Salaam. te tuddul Touba. te tuddul Touba. kon nag loolu. kon nag loolu. mënuñu koo fay. mënuñu koo fay. lu joxe suñuy xol. lu dul joxe suñuy xol. te fas yéene laxasaayu. te fas yéene laxasaayu. ba bàkk wu ñu Sëriñ Touba bàkk. ba bàkk wi nga xam ne moom lañu sëñ Touba bàkk. ñu yeeyoo. ñu yeeyoo ko. jërëjëf. jërë ngeen jëf. na ñëpp nangu ñaan. amiin. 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 لله في الأرضين والسماء كل ولي قد جاد بالنماء بارك لي في الحركات والسكون رب الذي خلق لي كن فيكون بارك لي في الحركات والسكون رب الذي خلق لي كن فيكون بارك لي في الحركات والسكون رب الذي خلق لي كن فيكون ربيت في البيت وفي المجاهدة بين حزب الله كل سادة كتابتي تدور تحت الغسيل بين الكرام عابدين في الوسيل كتابتي تدور تحت الغسيل بين الكرام عابدين في الوسيل كتابتي تدور تحت الغسيل بين الكرام عابدين في الوسيل حربين لي شكرا لخير ذاتي
jërëjëf bokki téléspectateurs yi jërëjëf itam bokki jullit yi jërëjëf bokki taalibe yi ginnaaw boo xamante ni bii nag julli nañ ba sëlmal ñoo jot a déggandoo kaddu yi nga xam ne Serigne Abdoul Khadir di imam yëkkati na ko waaye dégg it kaddu yi nga xam ne Serigne Cheikh Anta Mbacké di xalifa Serigne Modou Rokhaya yëkkati ko ci turu Serigne Abo maa ngi dend ak Oustaz Mame Balla Gueye di jàngalekatu alquran doon ànd ak Serigne Basirou Sakho ci naafile gi sëñ Mame Balla woor nañ ba noppi taxawaayu Serigne Abo Mohamed bi nga xamante ne bii ginnaaw bu mu wutoo Serigne Jili Abdou Khadir ak léegi taxawee na ko ci dëkk bi dundalaat ko itam li nga xam ne moom la fi Serigne Modou Mamoun daan def. jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare taxawaayu Serigne Abo Mouhamad ibnu Alhaaji Mouhamadou Mamoun wa xalifatuhu mooy taxawaayu Serigne Modou Mamoun ba rek taxawaay boo xam ni alxuraan xasida joxew ñam jekki toog nag ndax taxawaay boo xam ni xale yeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp apprécier li am solo mooy ku ñëw rek xam nga ni Serigne Mamoun ñëwaat na kon fa ay magam jaaroon fa la jaara waaye yokkaat ko yokkin woo xam ne Serigne Fallou dañuy ñaan yàlla gën koo àggale yéeneem gën ko taxaw baax a baax daa feeñ ci côté mu ne daa feeñ ci côté Serigne Mamoun feeñ ci côté Cheikh Soxna May Muuna bintu Xaadim Rasul moo tax taxawaay bi gën a yéeme Serigne Fallou moo wax ñëpp dañoo bëgg ñëpp ànd di ko ñaanal yàlla àggale yéeneem. mu mel ne gis naa ne sëñ Mame Balla Daaru Salaam ku ko xam togg ñam joxe lañ doon dafa mel ne sëñ Abo bi mu toggee rek objectif bi mu njëkk am rek mooy dekkalaat waañ yi dekkalaat itam mbana yi wér na sëñ Fall dafay dekkalaat waañ yi dekkalaat mbana yi xam nga ay téeméeri bool ak ay fanweer jëm kaw ci ay këri jàmbur boo ñëwee da ngay fekk ñu koy tibaate fii yoo xam xamu leen mbana yi yokkuwaat maanaam li ko gën a yitteel mooy rek barab bu tedd bii ak kër gi ak barabu si ngaawaan bi ak jàkk ji yooyu rek mooy liggéeyam. gis nañ bi mu toogee daa di attaqué barabu sëñ Modou Mamoun bi ak borom ngaawaan bi. gis nga kon yooyu moom mooy mu mbiram moom jàkk ji barab bi kër gi te kër gi mooy waañ yi koll yi dara ci nekk moo tax kon mu ngi def ci koll yi ni ko bàyyam daan defee day ñaan yàlla gën koo dëgëral waaye Sëñ Fallu ñëpp ñi xam Sëñ Modou Mamoun démb ak ñi xam nañ ko doon dégg ñëpp xam nañu Sëñ Modou Mamoun ñëwaat kon day mel ni fa mag ñi jaaroon fa la jaar waaye nag yokkaat ci loo xam ni ku ne xam nañ damaa mas dégg benn mag moo xam te rek ragal naan dëgg la ne Sëñ Modou Mamoun mas na ko xool ba ne ko Abo mi sama taalibe Allahu akbar ko Sëñ Modou Mamoun nangu la sa taalibe ci làmmiñu Sëñ Modou Rokhaya mu ne ma sëñ Abo laay xoolee Sëñ Modou Mamoun kon jeex na kon xam nga kon day mel taalibe boobu bàyyi waxoon ko mu ci ak kanamam mu dégg ko loo ma war a bi mu dikkee fi mu jaar ñëpp xam ne mooy bàyyam kon yàlla àggale yéenéem taxaw ko baax a baax a baax Sëñ Fall ñu ngi la siyaar baax yéen wax dëgg yàlla jërëjëf bokki téléspectateurs yi lii moo doon jullik Daaru Salaam 13 mai 2021 ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mahamadul Montaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér nii mu ko doon dundale ci Touba ci jàng alquran jàng ay xasida waaye nag def ay bernde Baay Faal yi nekk fee Hizbu Tarxiya nekk fee Muxaddamatul Xidma nekk fee Touba ca kanam nekk fee noonu la ko Serigne Abo Mohamed doon dundale fii ci Daaru Salaam kuréeli xasida yaa ngi jolli njàngum alquran maa ngi jib waaye bernde yaa ngi tisaaroo ci biir dëkk bi ñu ngi ñaan suñu borom mu may ko fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram di ñaanal jëwriñam di doomam di Serigne Cheikh Anta Mbacké ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Mamoun yëpp suñu borom guddal seen fanta dooli seen wér ñaanal suñu imam Serigne Abdoul Khadir yal na yàlla dëgëral ab taxawaayam yal na yàlla setal aw làmmiñam te leeral ab dënnam ba yéene yi mag ñi mu mën koo àggalee seen mbokkum taalibe le Fallou Gala Sylla Feggo ak Serigne Mame Balla Gueye wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu